mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan na ci loolu di kàttan yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee li gën a fës xibaaru météo yi mooy tàngaay yi nga xam fës na lool ci digg réew mi côté Ndakaaru Ndar foofu xaw naa tane ni tuuti tàngaay wi nag mi ngi gën a fës ci côté bët gànnaaru réew mi diggante Matam Bakel jàpp Tambacounda ñu xool niir yi nag nu muy demee ci tey ji ci guddi gi jëm ci ëllëg ay niir nañ ko am ay niir yu xaw a yem rek mais du ay niiru nawet naam asamaan soo xam ne pareen say ngi ni jógee géej daal di wàllu dugg ci réew mi niiru nawet amaguñ ko daanaka ci réew mi niir yi nga xam dañ ko xam ci côté bët sa gànnaaru Mali bi la jàpp tuuti ci côté Guinée yi mais dina laal tuuti côté sud-est di Kédougou ba tax na tey ji ci guddi ajuma gi jëm samedi ñu xool tàngoor guddi gi nu muy demee parce que tàngoor lañ ko mën a tuddee parce que temps yi tàngaay bi yokk na bu baax Ndakaaru mooy xaw a tane tuuti parce que naam ñaar fukki degré nañ ko am diggante Thiès ak Louga ba fu mel ni Ndar tamit nañ fa am ñaar fukki degré digg réew mi ci guddi gi ñaar fukki degré ñaar moo ci gën a fës bu ñu demee ba Ziguinchor tam nañ am ñaar fukki degré ñaar fu mel ni Sédhiou nañ am ñaar fukki degré ñeent Kolda am ñaar fukki degré juróom demee ba ci penku réew mi nag foofu na tàng lool parce que Matam na am fanweer degré ci guddi gi fanweer degré ñaar ñu am ko Bakel daanaka tàngaay yi nga xam dañ koy am Bakel sax ci guddi gi duñ ko am Ndakaaru ci bëccëg gi Tambacounda am ñaar fukki degré juróom ñaar fu mel ni Kédougou am ñaar fukki degré ak juróom ñeent ñu xool nag samedi bi ci nu muy demee samedi bëccëg gi tàngaay dina am lool mais fii xaw a tane comme d'habitude rek mooy Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom fanweer degré ñaar ñu am ko Thiès ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Ndar digg réew mi ñaar fukki degré juróom benn ba fanweer degré juróom benn ba fanweer degré juróom ñaar lañu am bët Saalum bi fu mel ni Ziguinchor na am fanweer degré juróom ñaar Sédhiou am fanweer degré juróom ñett ñeent fukki degré ñu commencé ko am Kédougou fële ci Kolda ñeent fukki degré ñaar Kaffrine tamit na tàng parce que am ñeent fukki degré benn moom ak Tambacounda ñooy xaw a tane bu ñu demee ba ca Kédougou nag nañu fanweer degré ñeent foofu tamit na ñeent fukki degré ñeent foofu na tàng lool ci bëccëg gi mais raw gàddu gi dañ ko am Bakel parce que dina am fanweer degré ñeent Matam am ñeent fukki degré ñeent Matam am ñeent fukki degré ñaar donc mbokk yi ñu defaat ab taxaw seddu comme ni ñu ko defee woon démb xool tàngoor yi nga xam ne ñu ngi koy séentu ci fan yi diggante semaine bi ak semaine bi ñu jëm si seetlu nañ ni nañ am ay tàngoor yu jéggi dawe diggante Matam Bakel jàpp Tambacounda jàpp Saraya foofu tàngaayu fees nañ ko fa am surtout ci côté bi xaw a mboq jaune bi maanaam bu xong bi du côté Matam côté penku Ferlo bi fii tàngaay fii lay gën a fesee tàngaay bi tamit na am lool ci côté frontière Mali ak Mauritanie ak bët Saalum bi tamit côté penku bi fii fu mel ni Kédougou foofu na am tàngaayu fees gox-goxaan yi mata moytu mata séntu la population yi nga xam ne ñu fi nekk nañ bàyyi xel bu baax tàngoor woowu tu jëm seen matuwaay pour que tàngaay bu fesee loolu mën na am njeextal ci wér-gu-yaram gi donc parce que bulletin bi ANACIM ak prévision ak service météo ak service santé ak centre de suivi écologique ñoo koy faral di def di at nit ñi évolution tàngoor boobu donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññale ñu leen jox di daje ba beneen yoon wasalaam